بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح القاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر waltaxtafi bi nazratin taati lana bi zafar mbokk yi ci yàlla ñu ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam muy nuyu boo xam ne dafa làmboo jàmm ak yërmande ak barke muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nuyu leen ci nuyu bu tedd boobu ñu ñëwaat ci beneen thème bii nag mu ngi jëm ci lu ñuy tuddee tarbiyatul islaamiya. ñu namm ci nag ñu tànn ci benn tomb mooy lan tarbiyatu abnaa il muslimin doomu jullit yi naka lañ leen war a yare ndax doom yi dañoo nekk ñi nga xam ne kat ñooy njëmbat ak dund gi te ku jëmbat ku nekk bëgg nga li nga jëmbat war nga koo suuxat ngir nga man cee amee li nga xam ne kat mooy quantitatif nga man cee am loo xam ne kat danga ko mën a dana man li nga jëmbat dana màgg ba mën a meññi nga man caa jëlee dara góobee ca daal kon nag buñ bëggee suñu ndaw doon ñoo xam ne ëllëg ay quantité fi yaakaar lañ foog ñu am ci ñoom ñu am loo xam ne dañ koy jëmbat ci ñoom bu ko defee roose ko mu màgg ñu mën a doon loo xam ne lu ñuy jëriñoo waaye tim njaboot gi ñooy ñi nga xam ne ñooy seddal xolob doomu aadama ñooy ñi nga xamante itam ñooy doomi ëllëg yi waaye tim bu ëllëgee tim ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy góor ñi ñooy ñi nga xam ne bu ëllëgee ñooy doon xaltukat yi ñooy doon ñi nga xam ne ñooy ndimbali ñooy doon tim mbubbam koŋŋi xeet bi nga xam ne ku bëgg a egsi ci xeet bi ñoom ñooy dox sa diggante ak ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy xaar dëkk bi xaar li nga xam ne mooy lislaam ji ñooy ñi nga xam ne ñooy kóllërey bàyyi nga xam ne ñoo koy wëttu di ko continuer te di ko def te yàlla tax loolu nag moo tax lislaam am jubluwaay boo xam ne daf koo jublu ci li nga xam ne kat mooy naka lañ war a yare doom ba nga xamee ne ñoom doom yooyu bu ëllëgee société bi dana texee ci ñoom ndax yar bi nga xam ne moom lañ leen war a yar waaye ñoom doom yooyu tim ñu doon it ñoo xam ne bu ëllëgee société bi dafay yëkkate koo ci ñoom am li nga xam ne kat mooy développé waaye tim ñoom doom yooyu ñooy ñi nga xam ne ñooy làmboo li nga xam ne mooy jubluwaayu lislaam ci mboolem côté yi ngir lan lislaam amee ci ñoom li nga xam ne kat mooy ak dolleeku goo xam ne dafa mat sëkk dolleeku ci li nga xam ne mooy jëmm dolleeku ci ruuxu dolleeku ci bind dolleeku ci xel waaye tim dolleeku ci li nga xam ne kat mooy ay jikko kon nag loola buñ ko bëggee am ci suñu ndaw fokk ñu nekk ndaw ñoo xam ne kat dañ leen di toppatoo di leen yar ci façon yarin boo xam ne kat continuité lay doon nga xam ne xale bi da nga koy yar xel mi di gën di nàcc nga di ko yar xam-xam di gën di yokk ci moom nga di ko yar jikko di gën di màgg ci moom ba nga xamante ni bu màggee dafay màggaale ak yooyu moom it mu mën a soppale ku nekk koo xamante ni yarkat lay doon ñun dañoo nekk ci xeet boo xam ne moom la ñuy tuddee ummatul islam ummatu islam nag su fekkee ne ñun dañoo bëggal suñu bopp tedd nga bëggal suñu bopp ak càng kon war na ci ñun ñu dellu ci li nga xam ne mooy suñu mbelli diina war na ci ñun kon ñu yar maas goo xam ne maas ak jullit lañuy doon yar leen ñu fexee nekk ay góori yàlla ñoo xam ne kat dañuy nekk ñoo xam ne ñu tedd lañ waaye dañuy nekk ñoo xam ne dañoo nite nit nag ak nite dañoo wute ndax doon nit li nga xam ne mooy cër yi nekk ci doomu aadama lépp dajee ci yow taxul nga nite nag yar mooy li nga xam ne moo koy def ci nit ki kon nit ki boo bëggee mu nite foog nga boole ko koo xamante ni daf koy yar di ko yar boo xam ne yarab lislaam la bu ko defee mu mën a doon koo xam ne dafay nite li tax yar bi war a am solo saas mooy ne kat ñun ci suñ kër yi nga xam ne ci lañ dëkk da ngay gis ne yar ba fa lay njëkk a manqué te biir kër gi bu fi yar amut
pénc mi yar du fa mën a am mbedd mi yar du fa mën a am école ba ñuy jàngee ji wala daara ya ñuy jàngee ji su boobaa yar du fa mën a am kon yar bi responsabilité bi ci njëkk ci waajur bi la ci la war a dalee ndax doom ji yàlla joxul la ko rek pour nga bàyyi ko noonu rek muy boy wala nga bàyyi ko noonu rek ci caaxaan yàlla wax nañu ci alquran ne afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun yàlla ne xanaa yéen da ngeen a foog ne man yàlla dama leen a bind rek ngir fo te ngeen xam ne ëllëg da ngeen dellu si ci yàlla buñ fi nekkee foofu ba ëllëg ñu dellu ci yàlla tim boobaa dañu bokk ci ñi nga xam ne ulaayikumul xaasiruun ñi nga xam ne dañoo perte te loolu amul njëriñ kon fokk rek ñu jéem a góorgóorlu ci njaboot gi ci yar leen ci diina lislaam gannaaw boo xamante ni wutal nañ leen ay waajur yu jigéen yoo xamante ni yu baax lañ takk leen fi leen war a takkee ñu doon borom yu jikko borom doon ñoo xamante ni dañoo am diine comme ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxee ci wàllu tànnum soxna ne tànn leen soxna ngir ñett yi takk leen ko ngir taaram takk leen ko ngir alalam takk leen ko ngir askanam takk leen ko ngir diinaam ñeent ko na bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fasfar bi zaati diini jàppal ci ki nga xam ne dafa am diina kon da boo bëggee yar sa njaboot bokk na ca la ca jiitu nga utal ko yaay joo xam ne dafa am diina te buñ demee ci suñ kër yi tey ñu ëpp ci suñ soxna bala nga leen a jaamuloo yàlla rek daanaka dañ cay defanteeg ñoom ñu def ko def dañ ci gis koo xam ne dafay xëy suba ba ngoon wala bu xëyee suba bu jullee balaa jullee ti sa suba sa te kooka borom tilimaayu bàkkaar boobu mënu koo boole ak am njaboot goo xamante ni bu baax la mënu koo boole ak am njaboot goo xamante ni bu yomba yàlla fokk la cay jugee koo ca njaboot rek dana am sikk boo xam ne yéen ñaari waajur yi da ngeen ca sonn lool te fekk ne yéen a ko njëkkee buñ demee nag ba xale bi toll ci mën a jàng nañ fexe jàngal ko li nga xamante ni mooy téere bi yàlla bi gannaaw doomu jullit lañ ndax mooy dustur bi nga xam ne mooy dusturul islaamiya yàlla wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu téere bi nga xamante ni mooy kawteef ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ koy jiital ci suñuy doom ki génn àdduna sax bàyyi fi njaboot mu ngi amee njéggalal yàlla ci njaboot gi mu fi bàyyi di jàng téere bi yàlla boroom xam-xam yi dañuy bind nettali ne waaye dafay nekkoon di dund sàggan lool ci diinaam dara lu ko yàlla sant parewut di ko def waaye ba mu demee nag ba génn àdduna ci loolu bi nga xamee ne rob nañ ko ci bàmmeelam ñu koy mbugalam bàmmeel ay at waaye ànd ak loolu yëpp bàyyi na fi doom joo xam ne booba mataguta dal jàng waaye keroog ba doom jam matee dal jàng ñu womat ko yóbbu ko ca daara ja ñu yegg jàngalekat bi bindal ko bismillahi rahmaani rahim ba muy wax bismillahi rahmaani rahim rek lay yëkkati mbugal boogu ci kaw waajur te loola lu ko may mooy jàngal sa doom téere bi yàlla yar doom yi ci ni nga xam ne noonu lañ mën a waxee noonu lañ war a waxee di fexe ñuy wax ju rafet te fu mu toll ñoo ko gisandoo ci suñu doom amul ci koo xam ne da nga dégg mu wax jumla wax ba mat te dugalu ci saaga ñëppay saaga yaay yi dañuy saaga ñu déggee ko ci ñoom di ko def bàyyi itam dañuy saaga ñu déggee ko ci ñoom di ko def di ko def dem nañ sax ba jamono toll ci ne xale sax buy wax ak yow wax ja la mu koy mottalee mooy ndayam comme tey xale mën na laa wax ne jox ma mbaxane may ndayam jox ma nday li ma la dénkoon yow laay nday xaar looy nday def nii lu ñu wax rek teg ca nday te loola ci xeeti saaga yi la bokk te xale da nga koo war a yar làmmañam ba lépp loo xamante ni lu muy wax la wax ju rafet lay doon yar ko ci mu miin tudd yàlla doon koo xamante ni dafay tudd yàlla ci làmmañam bu bëri waaye itam yar ko ci jëflante boo xam ne bu rafet la ana tey ñetti njaboot yi ñooy jëflante bu rafet da ngay dem ci famille ñëpp bokk benn ëtt bokk benn deret doon ay jullit gëmandoor yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li ñuy bokk li ñuy jegee mënuñoo jëflante bu rafet ki nga xam ne yàlla mënee na ko mu xas am dafay xeet ki nga xamante ni moom gëm na ne moo ko tane te olof yi dañuy wax ne ndomba ngëneel du wër ñaari yoon nit ki am bu mu tax nga xeeb say bokk ndax amoo lu dul ñoom loolu ci ñàkk yar la bokk ak ñàkk xam li nga xam ne kat mooy àdduna
ndax bu la yàlla joxee am tax nga xeeb say mbokk xeeb say waajur xeeb say dëkkandoor bés dana ñëw nga tële te ñooñu ñoo lay mujjee. kon su boobaa loola lu mat a bàyyi xel la tey tamit lu mat di sàmmante la ci biir njaboot waaye tamit biir kër yi war nañoo yar njaboot gi ñu fexe jubóo. jubóo gi nag mu ngi dalee ci ñaari waajur yi dencante nañ fexe seen diggante di ratax seen diggante di rafet. ku jigéen ki na respecté ku góor ki xam ne ci moom la war a mën a amee lu baax ci moom mooy li nga xamante ni ci la mën a amee barke ci moom la war a amee li nga xam ne kan mooy njaboot bu baax waaye suñ ne benn nga ne ñett buñ la déet nga ne waaw lay wax buñ ne bul dem nga dem xam ay fan doog a ñëwaat su boobaa loola njaboot bu baax mënu fa amee. te njaboot nag bu baaxut pour nga yar ko ci diina yar boo xam ne yar bu rafet la dafay jafe loolu. kon njaboot yi ñaari way dencet yi nañ fexe àndoo dëppoo seen xol dëppale seen xol ndax sëy loolu rek la mooy lan mawaddatan wa rahma soppante cofeel ak li nga xam ne kat mooy yërmaande bu ca jógee koo rek pour lu baax am ca dafay jafe kon nañ njëkkee foofu ko defee xale yi dañ leen mën a yar dañ leen mën a jubbanti waaye tim waajur yi nañuy yebale njaboot yi bul wax ne man sama doom diw moom moo may jox moom rek laay waxat su ma secret moom moo koy xam su may yónni moom laay yónni su may defat moom laay defat te yaa ngi am yeneen njaboot loolu dafay indi ak dëngoo ci diggante ak njaboot te bu jugee koo ci waajur gi dafay gën di law te kon su boobaa loolu dafay yàq li nga xam ne mooy famille te loolu bokkut ci li nga xam ne kat mooy yarab lislaam kon nañu fexe waajur yi yemale seen njaboot ndax oustaz bëri na waajur yi bëri yoo am ay règlement de compte ak diggante ak seen njaboot te fekkee ne ñoom ñoo juum bu yàgg te xamuñ ko ndax bëri na kilifa yoo xam ne li leen jotalee ak seen njaboot mooy lan dañoo am seen soxna si ndaw ci biir kër gi lu ñu am jox ko soxna yu mag yi defatuñoo ñoom dara faaleetuñ leen waxatuñoo ñoom te boobaa seen njaboot yi ñoom it buñ ca sotee rek jafe-jafe dafay am ak dëngoo dafay am dëkkin bu naqari dafay am te loola tim du yar kon loola tim nañ koy bàyyi ndax léeg-léeg nga dégg fi kilifa bu wax ne man lu ma am sama séet bi laa koy jox ndax sa séet bi rek moom nga am loola bokku ci yarab lislaam loolu rafetul beneen ba itam léegi-léeg mu doon ci kilifa yu jigéen yi léeg-léeg mu doon ci kilifa yu jigéen yi ndax sa borom kër dafay am soxna su ndaw amee ko ci biir kër gi loola naqari la ba ci kilifa yu jigéen yi ci lay bàyyee ko ndax dangay nekk sa borom kër mu am soxna su ndaw te li nga xam ne moom la ko borom kër gi di defal doo ko supporté na ngay def mooy da ngay jël sa njabooti bopp bi def leen ngàndaay ngir di ko xeex ak sa borom kër ak njaboot gu ak soxnaam su ndaw suusu moom am na ci ñoo xam ne danañ leen di yóbbee ba tax ñu digal seen doom mu tabax kër ñu génn ànd ak seen doom bàyyi seen jëkkër muy tumuraange moo tax bari na ci njaboot gi ñoo xam ne kat mujj nañ def seen waajur yi kat ay célibataire ndax lan danga ànd ak sa yaay ci li nga xam ne kat moo ko neex te loolu kat defarut diggante defarut njaboot waaye tim nekkut li nga xam ne kat mooy yarab lislaam kon ba tey oustaz ci yarab lislaam bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee ngir ñu yar suñu doom yar boo xamante ni yar bu kawe la te mat kon nag dafay war ñu fexe dugal ci seen biir li nga xam ne kat mooy gëm yàlla ñu am ay pas-pas yoo xamante ni pas-pas yu dëgër la waaye tim fexe leen yar leen bañ am ay jikko yoo xamante ni jikko yu kawe la jikko yu tedd la waaye ànd ak loolu yépp nag dafay doon loo xam ne dañ koy jëlee ci li nga xam ne kat mooy njàngaleen téereb yàlla bi te mooy alquran waaye tim jëlee ko ci topp li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax boobaa loolu mooy meññet mi nga xam ne moo gën a neex ci meññet ci dund jëm ci li nga xam ne kat mooy doomu aadama yi yaa ngi dégg ngir ñu xam loolu nag fokk ñu mos li nga xam ne kat mooy ak neexaayam mooy fexe topp li nga xam ne mooy alquran topp li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee loola moo ma la meññet dafay neex ci ñoom waaye képp koo xamante ni nag nattu nañ la ci xeeñ la loolu doo ca góobee lu mooy lan
mujjee li nga xam ne kat mooy wextanu li nga xam ne kat mooy àdduna ndax su fekkee ne yar daf laa faat ci sa njël bennal dund doo ko mën a dabaatal sa mujjëg dund moo tax ngay gis léeg-léeg mag moo xam ne dafay def jëf joo xam ne xale bu ndaw bu juddu bee sax koo xam ne sax xamagul dara sax waru ko woon a def te fekk ne lan dafa rata yar ca fa nga xam ne kat mooy jël benn fañ ko waroon a yaree ba loola passé ci moom ba tax mu màggaalee ñàkk yar googu ba tax léeg-léeg mu def loo xamante ni gone bu ndaw sax moo ko waroon a def kon nag bokk na ci ñu sante yàlla xéewal gi nga xam ne moom la ñu defal mooy xéewal gi mu ñu defal ñun doomu aadama yi defal ñu ko ci suñu doom mooy nañ leen fexe yar leen li nga xam ne kat mooy yarab lislaam bañ leen a bàyyee mbedd mi bañ leen a bàyyee li nga xam ne kat mooy àdduna bañ leen a bàyyi seen bopp ñu nekk ci lu leen neex tey ana ñaata xale ñoo gëm ne dañoo war a dund ci lu yomb moo tax tey jii nga gis ñu bëree bëri nekk ñoo xam ne kat liñ foog ne mooy seen dund mooy carte am xaalis man cee dund ak seen njaboot tax na ñu bëri nangootuñoo liggéey tax na sàcc bëri tax na trian bëri tax na def lu ñaaw agressé bëri te loolu yëpp buntab carte bi nga xam ne moo ubbeeku ci nit ñi te mu gën a yomb lool hatta li ma ci gën a métti nag mooy dem na ba ñenn ci borom xam-xam yi sax yenn façon carte yi xew bees nga xam ne système lañ koy defee di ko jaarale ci internet ñu bëgg koo daganal nit ñi na dagan na te carte rek la yàlla wax nañu ci alquran ne innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibu laallakum tuflihun innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysir wa yasuddukum an zikrillah wa an salaati fala antum muntahun yàlla nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm alquran man yàlla maa ngi leen di xamal ne lii di sàngar ak carte ak damyee ak ay xeetam lépp sobe la lépp ay bàkkaar la yàlla teg ci ne moytandiku leen ko ndax ngeen am ak texe mu ne ndax seytaane li mu bëgg mooy dugal ci seen diggante nooneel ak bañeel te jaarale ko ci li nga xam ne kat mooy buntab carte yaa ngi dégg ak li nga xam ne kat mooy sàngara mu ne kon xelante koon ngeen bàyyi lii nga xam ne kat mooy yii nga xam ne yàlla daf koo tere te mooy li nga xam ne mooy carte bëri na koo xam ne kat sëppal na waajuram wu jigéen ponkalam lal te fekk na ci carte la ko jëlee bëri na koo xam ne kat jëndal na waajuram wu góor waruwaay wu muy doxantoo te fekk na ci carte la ko jëlee bëri na koo xam ne weer wu dee mu buub rabatamaay bu dul jeex dem jóoral seen waa kër te fekk na da koo carte ci lu mu mujjee nag mooy yóbbee nit ñi li nga xam ne kat mooy ak wéradi toog ba ci kanam rek ñu ne diw AVC na moom lu ko dal toog ba ci kanam kat ñu ne diw kat tension daane na ko diw nangama ko dal diw nangama ko dal natt yi di gën di tegale te loolu yëpp nag li ko andi mooy ñàkk a dundee lu lew ñàkk a yar njaboot gi ci uuti loo xam ne nangoo ñàkk dundee seen ñàkk woowu dundal seen njaboot bokk na ci li nga xam ne mooy waral gàllankoor yi ndax maam Serigne Mbaye Niass radiyallahu anhu dafa daan wax ne su fekkoon ne nit mën naa dund ci noflaay lu kon kat gune yi bu ñuy juddu dañuy fekk mag ñan ne def ko dëkk ba sanc ko kon nag àdduna bi ku fi bëgg a dund fokk rek nga nangoo sonn nangoo ñàq ndax loola mooy tax nga doon as gor ñaar yi bu amul rek borom du nekk gor ki nga xam ne moo sanc àdduna bi mu yonent yàlla aadama alayhi salaam bi nga xamee ne def nañ njuumteem googu ci biir aljana ba yàlla wàccee ko moom ak soxnaam Hawa bi mu wàccee ci suuf dafa toog ab diir yaa ngi dégg biir bi yëngatu butit yi di yëngatu ci biir biiram mu daal di yuuxu ca kaw malaaka yi ñëw wër ko ñu ko aadama lan la mu laal biir bi ne fii mooy métti ñu daal di ko yàlla wàccee daba jox malaaka yi ne leen jox leen ko wàccee jiwu saxeer ne leen ko ne ko mu tubbi gas mu tubbi ji muy tubbi di ji yàlla wàcceel ko ndox taw ca mu màgg ci saasi ci kattanal yàlla yaa ngi dégg def ay gub meññi def ay gub mu góob ko bojju soog ko defar mburu lekk ba mu lekkee mu ne ko nakam nu mu def
sedd na mu ne ko waaw sedd na mu ne ko lii mooy xiif wala dalatee yow ak sa njaboot bu ngeen bëggee lekk nii ngeen di def mu toogaat ba ci kanam xol bi wow di métti mu laal xol bi bind yuuxu ci kaw malaaka yi ñëwaat ne ko Adama lan la mu laal xol bi ne sama fii mooy métti yàlla na jox leen ko gasukaay mu jox ko gasukaay muy gas di gas di gas ci mbaax ak yàlla mu teel a jot ndox mu daal di jot ndox daal di naan malaaka yi ne ko nakam malaaka yi ne yàlla kon yàlla ne malaaka yi laaj leen ko nakam sedd na wala sedd ñu laaj ko ndax Adama sedd na mu ne sedd na ñu ne ko lii mooy mar su la dalatee yow ak sa njaboot nii ngeen di def bu ko defee ngeen doog a naan kon àdduna bi képp koo xam ne bëgg nga ne dañ fi dund fi ak teraanga te nangoo ak liggéey fokk rek nga dugg ci yu yomb yi mooy ay carte ay yëfi caaxaan jigéen ñi di jaay seen bopp ci mbedd yi ak yu demee noonu yooyu daal bokk na ci li nga xam ne moo lëmbee àdduna bi ba fu ne yombee na fu ne te loolu bokk na ci li nga xam ne yàq na suñuy jikko yi ay doom kon nag war nañ leen a yar xamal leen lii xamal leen nangoo jàng waaye xamal leen nangoo liggéey ndax loolu mooy tax ñu doon ay gor ëllëg mooy tax tim yaakaar bi ñu am ci ñoom ñu doon meññeet ëllëg moo xam ne nit ñi dañ leen di sawar a jëriñoo loola foog ñu yar leen ci façon bi kon ngi gàttal fi suñu kàddu di wax wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu